demee ci dîner de gala ñëpp toog ministre yeeg ñëpp toog président yeeg ñëpp toog nii laa yéyee loolu laa xam ci man vous n'êtes pas complexe man ci yi ngeen nekk ni nekkuma ci ay si non non changé baat ay affaire yo man je suis naturel laa man ñii la ma yàlla bindee lii ma yàlla bindee kenn mënu ci dara ñii laay deewaale waaye di ñoddi loo xam ni qu'est-ce qui se passe tey nag damay ñëw ci Mame Bousso ak Lili ñoom ñaar ñëpp samay xarit lañ Mame Bousso sama doom la dama koo bëgg je t'aime fort Lili nit ku baax la may leen ma naan café ñëw ci Mame Bousso ak Lili déedéet Mame Bousso bul xulloog Lili bul xulloog Lili Sénégal boo fi nekkee daa am nooy doxalee te yow nit ñi dañ laa bëgg bëgguma nga mel ni Mame Ndiaye Savon nit ñi dañ laa bëgg Mame Bousso kaay toog nii ma wax la ñaari baat yedduma la nag ndax bu ma lay yedd dama lay woo téléphone yor naa sa numéro mais comme ci internet bi la xewee fii laa fi waxee ak yow Mame Bousso sama doom ji tubaarikàlla Mame Bousso sama doom ji kaay nii toog ma wax la ñaari baat yoo xam ne danga koy dégg nii rek bismillah sëñ Bamba amul moroom café sëñ Bamba gi day law rek boo bëggee yeew wala nga bëgg a réfléchir naanal ma café sëñ Bamba gi café moom sëñ Bamba daal tubaarkàlla yàlla teral na ko daal ku yàlla teralul lekk yàlla teral na sëñ Bamba may na ko café may ko Touba may ko titre foncé su ma xëyee ba naan ci café gi jëlañ wax lu ma saf ba pare mu faj sama jàngoro damay guddi damay tëdd feebar yeewu naan café wér kon sëñ Bamba amul moroom jërëjëf sëriñ Bamba rek laa bëgg a dégg ci commentaire yi jërëjëf sëriñ Bamba bàyyi fàllu aw bu sa jox réew ma càmmiñal ma reema kunta bàyyi sëriñ Abdou Karim waaye nee naa ko kooku sëñ Tuubaay baayam ballak maaram ay sak Sadio maam jaara bu sa tubaari kàlla loo bëgg a dégg ci café gi café Bamba la yow ay ndaw Samba bu ngeen xëyee dee leen naan café seen xol dina féex loo leen bëgg a wax di ngeen ko wax te du ngeen fàtte ma ne ko café sëñ Bamba gii jàmm laa ci gis man su ma xëyee sama secret personnel damay sangu ba set julli sama ñaari ràq wérdi ba pare daal di xëy si su ma wérdee ba pare daal di xëy si ñëw taal sama live daal di naan sama café man duma teesante man duma jëw boo ma woowee téléphone di détail ma coupé la duma détail duma jëw duma teesante sama yoon nekkul ci kenn man li may dundee dafa neex man sama bopp moo ma ñor samay xarit yi may àndal doy na sëkk su ma ambiance ku ma mën a ambianceal ma ambiance ak yow soo indee say jikko ma fekkatal la ba nga tal ma teg la nee l'essentiel daal le problème qui se pose mooy du ma détail du ma wuy téléphone du ma jëw man fekk man ni may dundee man laa bëgg sénégalais yi di ko dundee dama bëri wax waaye loolu moom mooy sama deuxième tour bëri wax imaam bi ma tudd la géwél la sa maa man mën naa judd sa femme bi ma accouché géwél la ki ma tudd doon géwél ki ma vacciné doon géwél ki ma boot doon géwél ki ma doon moccal doon géwél yax ki ma ko moccal doon géwél waaw loolu nag su ma waxul toon tubaarkàlla mbëng lañ ma nàndalee dama bëri wax loolu moom xolal bu ko kenn xulloo ci réew mi ay Mame Ndiaye dafa bëri wax ngeen ne avec plaisir wax moom dama koo bëri damay xëy di wax suba ba jant soow man su ma waaye nag kaay leen nii ma wax leen maa dàq wax ci àddina mais sama live bi su ma ko fayee nga ñëw fekk ma toog Mame Ndiaye ma nuyu la ça va ci loo nekk nga ne ma naa wax comme ni may waxee ci laa dama naan la yow la kat loolu live bi laa séq ak yéen loolu mais pas fi ma toog yàlla moom may na ma fulla googu su ma xasee ba fay barki Seydina Muhammad Rasulullah man su ma fayee sama live duma jàkkaarloo doomu aadama man maa mënul loolu su ma fayee sama live bi noppi naa man kay écran bi bu tàkkee ring light di tàkk tubaarkàlla macha allah loo ma laaj ma tontu la ko te lu ma bëgg a wax it dama koy wax waaye bu ring light bi fayee daa mel ni sama jinne ji moom ring light lay bañ ak lampe tàkk ak téléphone sama jinne ji moom bis bu lampe tàkkee daf may waxloo ba may tëb ay miir di jëññi jëyi di wasi jëy waaye bu écran bi fayee mënoo maa wax loolu moom yàlla def na ko écran bu fay nit mënumaa wax loolu
ba pare booy wax ju bari man damay feebar bëgguma wax ju bari loolu lañ naan ku bëri wax foo ko fekk du bëgg wax ju bari ah soo bëree wax imagine léew ku bëri wax nga ñëw fekk ko bëgg a wax ju bari kooku danga koy rey déjà man dama bëri wax imagine ku taal fi mu ne nii ban heure laay fay sama live 3 heures wala 4 heures léegi imagine kuy wax 11 heures ba 3 heures kooku bu fayee live am daa amati kàttan kooku amatul kàttan kooku loo ko dolliwaat ci ay wax rey mbiskit tay laa yeey sama biir day daw maa ngi bëgg a dee maa fi xàq ko laa añee démb maa fi xàq ko vëlëre togg maa mu vëlëre moom dinañu rey vëlëre awa dinañu rey ñun ñëpp maa fi xàq da la togg démb maa fi xàq togg reer mboroxe maa fi xàq laa añee mboroxe reer moo tax sama tànk yëpp a bañ téem sa guddi duus ba néeg ba dama jàqle maa fi xàq mboroxe añ mboroxe reer suñu waa kër am nañu dépensé mais alimentation lañu mënul comme xamuñu lu ñu war a togg reer xamuñu lu ñu war a togg añ xamuñu lu ñu war a defar ndékki moo tax biscuit bi tey moom maa ngi biscuit bi rek am nañ dépasse waaye kii lañu mënul moni suñu waa kër problème mu moni lañu am problème mu moni comme rek ñu toog naan waa tey moni bi lii la déedéet dangay gis tey ñu togg maafe bu ngoonee ñu togg baasi yow maafe ak baasi soo ko boolee loolu ay cu la loolu gaañu la maafe wala nga ñu togg suppu kànja guddi gi ñu togg maafe ñun daal suñu waa kër ñoo bëgg ñeex ay pël ay tukuloon ñeex daal la ñu bëgg ñànkatang ñeex nañu yàqu ñi dañ leen a yàq te leen xool tey mu ni añ bi mu ni añ tey bii démb sax mu ni añ tey bii deneen xool lu metti lay togg lu metti man dama foog dañ ko yebal pour mu ray ñun ñëpp mu ni añ bi tey démb maafe la tey mën na cee def sullux suñu waa ko ñoo dul tàqalikoo ak dege ñoom daal seen plat préféré dege la ak kànja fi mu ne tey ji mën na noo toggaat kii loolu noonu waaw li ma wax léegi mën nañ ko toggaat guddi gi mu def suppu kànja moo tax sama yaay 5 heures mu tëdd nee na kenn du ko rey boo ne ko reer mu ne suul na ma jaaxle kër gu am dépense waaye xamuñu mënu aw bu toggee ceebu ginaar añ reer ceebu yàpp lay togg moom daal xam nga lan la bëgg concentré ak dànk dafa mel ni ku jóge bene man daal dama jaaxle man wax ko dëgg yàlla moni lañu mënul moni li waykat boobu di way jox ma moni I don't care jox ma moni I don't care ba pare dem dama doon jafandu ba pare suñu waa ko daa mel dañ leen ne nañ ma rey lekk yu metti lañ may toggal su ma jafanduwul maa ngi côté mbaa may boycotté yàlla na ma yàlla yërëm te tellement xare àjjana fil daw si sinon du baax ci man yu metti laay lekk yu metti waaye tey maa ngi biskitu baaba bi ba 5 heures ma sonn nga ma naan kafe gi ñëw ci maam Bousso sama doom la lii di sama xarit la lii di maa ngi moom déggante na ñaari yoon man yëguma ba pare mbaa yëg ngeen ni man ku ma jotal ci àddina yaa ma tooñ xulloo maam Bousso ak lii di démb si guddi laa ko yëg dégg nga démb ci guddi la ñu expliqué dégg dama doon seetaan TikTok ma doon ma maam Bousso di expliqué ñu taf lii di ma ne Noé Kara kii ak lii lan lañ jotee Noé Kara ne man de moom laay seetaan nii ma laaj fu ne ma man damaa xam ci TikTok dara amatuma TikTok ma laaj Kumba Ja ne ma kii ñooy xulloog kii di xulloog moom
ma daal dugg ci TikTok bi tàppe rek topp kaa bi gis Mame Bousso gis Lili yaa ngi dégg Lili sama xarit la Mame Bousso sama doom la bu leen def noonu déedéet bu leen def noonu Mame Bousso bu dee li ñu wax ni yow yaa ko wax Lili juum nga Bousso Bally sama doom bi juum nga déedéet bul xasteeti loolu baaxul bul xasteeti loolu baaxul nit du xaste non baaxul ba pare yow nit ku baax nga Lili sa xarit la seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel ba pare Sénégal boo fi nekkee dangay am benn stratégie suñ la mënee ci ay kàddu sooy communiquer dangay xam nooy communiquer dangay génn ne leen dama juum maa ngi jéggalu erreur la bul insister parce que yow bëgguma ni Mame Ndiaye Savon mel ci TikTok bi nga mel ko man maa raw taat bi tax kenn mënumaa solo Dubaï damay xulloo 24 heures sur 24 salaa na gën a gaaw a jooy waaye boo ko laal du jooy te yow bëgguma nga mel ni Mame Ndiaye Savon déedéet donc Mame Ndiaye nit ku am personnalité la nit ku bëgg boppam la nit ku liggéey la mais donc première chose Mame Ndiaye Savon mooy tooñ man dama mën a tooñ damay xëy di tooñ suba ba jant so maa mën a tooñ man ku ma joteel maa la tooñ loolu moom bu yeboo àdduna bi xam ko dama lay tooñ ba pare kokkali la génn baalu la àq depuis xale noonu laa mel depuis xale dama daa ànd ak sama xarit yi xeex ak ñoom ba ñu classé ma ni kii dootuñu ànd ak ñoom yor seen tiire di tiire ma ñàkk jom fekkaat leen fa ne leen baal leen ma ñu ne déedéet yow moom dootu naan ma ne leen baal leen ma daal di rappatoo ak ñoom kaf ak ñoom reetaan ak ñoom yaa ngi dégg kaf ak ñoom rappaajoo ak ñoom reetaan ak ñoom depuis xale noonu laa mel yaa ngi dégg man damaa ñàkk jom man mën naa dékku lépp man mën nga ma wax lu ne ma dékk ko parce que bokkuñu man ak xale yi man jaar naa ci ambulant jaar naa ci territoire Mame Diarra ak Lili c'est mon xarit du sama xarit sax na xaritu fu lay dégganteel fu lay waxtaanal yaa ngi dégg ñoom ñaar daal dañuy waxtaan xaw ma lu ñu séq dañuy waxtaan 24 heures sur 24 fu moo ma jox Lili yaa ngi dégg parce que dama ban problème laa amoon sax Lili taxaw di ma défendre waaw problème u jaaykatu diw ba ñu ne maa ko rey Lili génn def injustice Mame Ndiaye Savon yaa ngi dégg moo fu déggante ñu xaritoo yaa ngi dégg Mame Bousso sama doom la waaye dama yedd Mame Bousso dama ne ko TikTok boo fi nekkee dafa am benn stratégie booy dawal TikTok il faut nga muus soo muusu dañ lay saraxe parce que xam nga lu tax nit du ñàkk juum yàlla rek moo dul juum man mii léeg-léeg damay def erreur yu mag waaye damay génnaat rectifier ko parce que damay génn rek ambiance ka fooreetaan ñu wax ma ne leen maa tay ñu ne mu xas ma Mame Ndiaye yaa ñàkk joon taf ma ñaari fan defal ma 72 heures ma aj samay tànk man noonu laay def man bu ñu may 72 heures damay taal sama clim lal sama darab bu weex tàll jël sama tànk bi aj ko ci mur bi yor sama téléphone jël beneen tànk bi teg ci njegenaay bi noonu lañ may 72 heures ma tëdd boobaa da ngay ñiin gàcc ndax dama ñàkk jom mais bugguma Mame Bousso mel noonu Bousso xale Mame Bousso xale yi dañ la bëgg yow waroo def erreur parce que xam nga lu tax waroo def erreur Mame Ndiaye nit kuy liggéeyal boppam la nit ku toog man awma contrat publicité yi laa am su ma la jàllalee nga fay ma 250 000 fan yi maa ngi am journée ay 1 million 200 maa ngi koy am ndax damay di publicité 5 personnes journée bi am ay 1 million 200 yow ak man duñu benn yow porteur de voix la ba pare yow dañ laa war a yóbbu fu gën a sori te yow yaa présentel sénégalais yi fii nii seen tiktokeur yaa leen présentel parce que bi nga demee tukki ñi xale yi jannaxee woon bari nañ yaa ngi dégg kon yow waroo def erreur man sama entreprise bopp laa yor man su ma neexee fii ma ne da baax duul nit ñi tax ma tax mu wax duul ma génn leen maa tay toog jaay samay produit maa gën a lëjal sénégalais yi mënaluñ ma dara
mbaa xam nga nag bu ma la pelentee ci ngay bàyyi àdduna. yaa ngi dégg soo ma dóoree pelente ma dóor la mandat dépôt. man sama pelente. mandat dépôt laa lay dóor. amul retiré de. yaa ngi dégg man ak yow bokkul te yow ni Mame Ndiaye Savon mel ci TikTok bi bugguma yow nga mel ko. xale nga xale bu baax nga amagoo jëkkër amagoo dara man mère bu tojatoo laa am naa jëkkër Banjul am jëkkër si bi xutaan am jëkkër Kaffrine sëy naa Tungeel sëy naa Pëkkentul sëy naa fu ne ñëw toog njaboot ba doom yi wër ma naan ma yaay man lu ma def rek yëfi reewande la pour man ragaluma kenn waaye ragal naa fii gaa yi xam nañu gaa yi xamuñ ne am nga doom am naa toq dof donc yow bugguma nga bokk ak man sama doom nga gis nga Fatou Diaw du wax ci TikTok kenn du ko dressé de man maa koy dressé man yaayam dama koy rey nee naa ko yow bokkoo ci TikTok man ni ma mel bul koppi ci man sooy koppi ci man koppil ci man baax mën a maye mën a partager am fulla loolu lekk laa bëgg nga koppi ko ci man waaye du wax du reewande du jëfin du dara Fatou bu ngeen toogoon yéen ñaar fii yow yaay wax ba doyal waaye du ubbi kàddoom maa ko dressé de ndax nit ni nga mel doo bëgg sa doom mel ko te yow sama doom nga te yow ni ma mel bugguma yow nga mel ko man mag mu réew laa rek mu toog ci TikTok bi xëy toog di wax lu ma saf dara feregew ma ñente man kenn topp ma ci dara waaw kay italiano ah na ma fregen pa yow frengin prege na ma fregen pa waaw yaa ngi dégg Lili sa xarit la donc ci li ma dégg ñu ne bi nga amoon sa jeu yi Lili da cee sonnoon di defante di def lu nekk kon donc bul xulloo ak moom génnal nga jéggalu ko nga rek moo yow lu ñàkk fayda sa vie ngay defar yow parce que yow nit ñee la bëgg dégg naa am ñu naan Mame Bousso dafa réew léegi dafa fuuy dafa beew ba man mi sax tafaale ma ci benn manka rek boo xam ni seen kër day taa amul dara xëy na taf ma naan Mame Ndiaye Savon nee na xulloo xaw ma lan ak lan lu ci yooni ko yow loolu moom duma la tontu mag mu toog nga rek amoo loo lekk danga perte waxuma ak yow yaa ngi dégg donc ñu ngi naan Mame Bousso am xaalis rek commencé fu yow amagoo dara li nekk ci sa kanam moo ëpp li nekk ci sa ginnaaw li ma bëgg mooy defaraatal sa toogaay boo ko déggee demoo dikkoo kenn xamalu la dara mais comme buñ la waxatee dara mu metti la wala dara dangay xool ni ngay def parce que yow nit ñi ñoo la bëgg yaa ngi dégg comme sénégalais yi ñoom ñoo jël erreur bi teg ko ci yow te donc yow ci li ma dégg nga expliqué nee nga danga doon wax ñu jël wax ji xaw ma lan ak lan mais non yow nangul ni yow yaa tooñ sénégalais loolu la bëgg soo tooñee mu ne la yow yaa tooñ nga génn ne ko man de ko dama juum mais je cours déjà parti man loolu laa séq ak ñoom de damay juum ñoo xam may leen le cours déjà parti ñu gën maa tam mu ne leen le cours déjà parti ñu gën maa tam mu ne leen maa tay ñu daal di may taf xas ma wax ma lu leen taf ma génn kokkali leen ne leen maa tay ñaari fan ñetti fan beneen kaa am ñu bàyyi ma waaye yow bul def loolu parce que sénégalais yi dañ laa bëgg sénégalais yi ñoo lay supporté ñoo naan Mame Bousso ñëpp neen dangaa yaru ñëpp neen dangaa réglé te ñoom ñaar ñëpp ñëw nañ ci sama sabar ga de waaye man xaw ma ni woon ñoom ñaar sax dañoo am ay problème man donc li nit ñi xam man xamuma ko man li ma séq ak Mame Bousso loolu laa séq ak Mame Bousso li ma séq ak Lili loolu laa séq man Lili dèjà yoruma numéro te Mame Bousso yor naa numéro te Lili ndeysaan injustice la dañ ma acharné woon mu génn wax ci man nit ku baax la bi mu ñëwee ci sama kii bi dafa mel ni dañoo xamante 10 ans donc yéen ñaar on est sœurs et lan frère. Belle et sœur. Vous êtes des sœurs. bu la neexee tam ma nokk ci frère ngeen ànd yéen ñaar yow kaay ma ñàpp sa xoon ci biti yow di nga ma namm de di nga ma namm nit kii bànnaa nammee kii micro kaay yow doo jàll yow boo naree jàll yàlla naa dee ci lakkum xorom
yow doo jàll ñëwal kaay yow kii du jàll yéen mënoo leen wax ba kii jàll kii duma ko baal kii nit mënul wax ba ma baal ko ñëwal kaay kaay ma ñàpp sa xon ci biti xamoo leen waxtaanu ndaanaan comme ay baadoo la ngeen xamoo leen mbeeraay nit ku baax ñàpp leen seen xon ci biti man ci yi ngeen nekk nii nekkuma ci man ci yi ngeen nekk nii nekk ñu ci léegi dee ni nga dégg sénégalais yi nag bàyyi leen mu sedd maam bu sa xale la dafa juum erreur mënut a ñàkk ko xanaa xamoo nit ci li ngay liggéey ci ngay juum il fallait que sénégalais yi xam loolu man fii laa toog ni bu ma deewee nañ ma suul Pikine fa la ambiance ba ne kaf fi foo reetaan Touba buñ ma fa yóbbu ñu dagg Touba buñ ma fa yóbbu ma kenn suul Touba ñu dagg loolu teg ko waaye yàlla mi dara tëwul 1 mois lañ ci teg yàlla àtte ma am titre foncier Touba waa kon xanaa maa bokk Touba nit ci li ngay liggéey ci ngay juum communiqué bi ngay def ci ngay juum te Mame Bousso day direct tout le temps day lekk ci live yi day kaf day foo di reetaan tey mën na wax lu baax nit ñi apprécier suba mu wax lu ñaaw nit ñi ne noono tey mu juum kon donc da ngeen koy baal xam ni dafa juum ndax bu dee doonte benn fan bégal nañu ça veut dire que nit bégal nañu boo leen ko déggee mooy da daan wax ngeen ree mu kaf mu reetaan donc erreur mënul ñàkk erreur et email erreur et email da baax email de nan la email man lu ma neex rek laay làkk ki ma jàngal école maam Yelli ba jàng la ne li français yi la ma jàngal ki la jàngal de constitution tëj na ko ba pare dóor ma ba sama dox bi dagg kooku maa ngi koy wër gisaguma ko benn maire la mënul woon dox kooku constitution tëj na ko de yaa ngi dégg donc nag li mënti am ci àdduna na ñuy comprendre nit day juum daa jeex fee wool papa daam mu indi la bëri ñu ngi koy sol yaa ngi dégg erreur mënul ñàkk Mame Bousso dafa juum Lili dama bëgg lépp loo jàppal Mame Bousso nga bàyyi ko te yàlla rekk tax man après dinaa la woo Mame Bousso ngeen waxtaan ngeen kaf ndax Mame Bousso sama doom la te jox na ma cër yow sama nit nga ndax défendre nga ma donc même nit bu la defalee benn jour lu baax rek kooku sa deret la bokk kon erreur mu dal Sénégal nag TikTok bi dina yàgg a baax dina gën a dina yéex a baax kalan bi j'ai Lili j'ai Mame Bousso forte Lili forte Mame Bousso ñi koy bind ñëpp ay saytaane la xanaa xamoo ñuy bindal kii ñooy bindal kii kuy bindal kii ñaari faux compte lañu wax ñoo naan jërëjëfe Mame Ndiaye jërëjëfe kee jërëjëfe Mame Ndiaye jërëjëfe kee waaye man damaa xam stratégie TikTok moi je xam te stratégie TikTok man damay génn wax erreur bu rëy ñu génn wax ma insister ñu 72 heures ma génn ne leen je suis désolée parce que nit matul baal leen ma ñu naan non di xëcc noo gi mooy comme yooyu noonu nit ñi non kii dafa réew ma génn ne leen je suis désolée ñu insisté nga ne ñu naan déedéet gis nga ko dee dina naan gis nga dafa mën a leen je suis désolée ñu gën a xëcc ma ne leen kon maa tay gis nga bu baatu maa tay bi jubee mas bi day tas ay bandee fi nekk dangay bandi booy pour mën a nekk ak ñoom TikTok bi Mame Ndiaye moo mën a nekk ak ñoom man donc dara safuma man dara frégew ma ñente sëy naa ba pare ku ma takkut jaman fou man déjà yéen ñi ngeen def seen xel sax defatuma ko seen xel pour am ay jëkkër ay yooyu ay formé naa famille ba pare am naa sëñ Fall am naa Bibatama Séeri am naa Aja Diallo am naa Fatou Dia am naa juróomi doom ñaari dama leen a nëbb ñett yi laa wax ci waa TikTok Fatou am na ñaari mag Fatou am na ñaari mag kon man dara sàbbu ma am na 25 ans kenn ki am na 25 ans kenn ki am na 30 ans nëbb nga sa aar Fatou am na 15 ans nëbb nga sa aar Bibata am na 10 ans sëñ Fall am na 8 ans kon man lu ma safati man dara feregeetuma ñente ma da baa xam lan moo neex
su ma nekkoon ci TikTok bi nii rek te aw ma jëkkër aw ma dara ay waay da baax kon sama yaay dina yenu ay loxoom ku may takk. man mii. am na ñu ma bëgg nag ñu bon ñi bëgg lu bon ñoo xam ne xoolal xale bu réew rek lañ bëgg ak kuy bajjant. mooy jigéen. ma réew ma de dama dof. àjjana boo fa bëggee dem fii da ngay takk jigéen bu réew. ay wax la. boo koy muñ di dem àjjana. doo takkee jigéen bu réew ba jàkkaarloog yàlla bu la dóoree mbedd dox da ngay dëpp. man de fi mu toll nii moom mooy tànn naa ci yow. ci man. yow rek wala ma solo ji la ab kay. maa ngi wax boo amee jëkkër te takkuma la moom damay araamal jabar. yow moom bis boo ma takkee seen waa kër yi nii la ñuy dajaloowee nii. kulli nafsi nii day bari nag dama leen di naqaral ba ñoom ñëpp dee. kon da baax demal nga takki sa naaw la. buñ jeexee rek. waaw barke yonent bi doo ma takk. xanaa xamul say dëgg balaa baax na bon appétit. da baax man aw ma problème mu àdduna. man j'ai pas de problème àdduna. moo tax nag man mi amul problème mu àdduna yow amoo problème mu àdduna. gis nga boo amee problème mu àdduna takk ko am problème mu àdduna ñaari problème neexut a réglé benn problème moo gën a neex réglé. baax na ku bëgg lu baax boo ma takk. démb nag wax naa la ko nee naa la fii ak ñaari. man togguma yàquma ku la laaj yooyu raxasuma ku la laaj yooyu balewuma man sama lekk bariwul. ba pare bu guddi jotee soluma simis de nuit lëmbaluma baaraluma samay pion dafa jeex. garaawul xam nga lu may séq ak yow ndaka guddi gi nga ne ma nee na ma ne la ça se passe bien. kase nga ne ma ça se passe bien. loolu la baax ma ne la ñu xëy. loolu garaawul amatuma njëriñu àddina. mën naa fanaanee naa samay tànk baaxatul. su may dox damay jafandu. kon lu ma góor di doyee. mën naa lay boot doy na sëkk. garaawul naa lay boot. wax naa la ko démb nag gëmoo ma fii ak ñaari at damay naqaree sàng. te baa man du ma am jëkkër. di nga am jëkkër kay ndax maa ngi nii. sama mujjantalu jëkkër a ngi. pour sénégalais yéen ñëpp ngeen xam ko sama mujjantalu jëkkër. wutuma jëkkër baax na bon appétit. kon yow li ma doon gëmloo fan yii yëpp kon ba ma espérer kii. espérer désespérer baax na doy na sëkk. man xale laa tam kii la de àdduna amul solo. barke yonent bi xale nga waaye baax na bon appétit. lu ma liggéey jox la loo liggéey posé ko ongul ak siil dama ko bëgg. da baax si lu ma ongulu ma man maa sëyut. waaw bul sëy naa sëy sëy bi. baa xam nga benn affaire fii laa nar a toog di toog ba sama papa yenoo ay loxoom. sëyuma aw ma jëkkër. espéré woon naa booba maama di waxtaan ak moom. maa jotoo dugal dara rëddoo dara. rëdd naa de expliqué naa ko sax ba naa ko tàndar ma màkk bi laa bëgg a jënd rek ñu waxtaanee. bon appétit. ak kii primo ndax dama bëgg sëy bu sikki rek du ma ci def jinjeer du ma ci def guro. bon appétit. man stressé sëy laa mënatul. ku lay stressé. stressé bi da baax ay. yow man di bu may takkee toggoo bale woo yàqoo footoo paase woo defoo dara soo wàccee mu bësal la sa tànk yi baax na man ki ma takkoon